salaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa seen YouTube KÉNAL AHMADOU seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di jéglu bu baax a baax ci gëj gee teew xam ne yittey màggal gi rek ak nekkan ci wàccaay ñu ngi koy tuub bu baax a baax di santaat yàlla bu baax a baax ci xéewal yi rëy yi ñu defal mooy may gi ñu may bis bi nga xam moom lañ doon teeru doon ko waajal muy màggal 18 safar suñu borom may ñu àgg ceeg jàmm ñu ngi ko ci sant bu baax a baax ci xéewal yooyu di ko ñaan tamit ci xéewalam yu yaatu yooyu ak mbaaxam ak tedd ngaam mu may ñu yàgg koo teewe te at mu ñëw mu may ñu kàttan ak tawféex ak ngëneel goo xam dinañ ko mën a teewe ba di ko mën a màggale bis bu rëy boobu bis boobu nga xam ni dañ ciy ñëw daje ci ngir sant la ci yàlla sëriñ bi xam dafa woote woon ngir ñëw santle ko yàlla santle ko boroomam bu màgg boobu ci xéewal yi rëy yi mu ko defal waaye lim ko defal tamit mu daje woon ak ay noonam nekk ak ñoom ab diir bu yàgg te mënuñ ci moom dara te suñu borom moom moo dox ci diggam ak moom moo dox ci diggam ak nooni ba noonu mënuñ ci moom dara tax mu woote woon ngir ñëw sant la ko ci yàlla kon ñu ngi ñaan suñu borom yàgg ñu may yàgg koo teewe muy bis mu màgg di ñaan képp ku fi teew yàlla suñu borom faj sa aajo yëpp aajo yi zahir ak baatin faj aajo yi defar mbir yëpp defar ci jaar ji defar ci àdduna bépp jàmm muccal ñëpp defal ñëpp jàmm def ci Sénégal ak li ko wër yëpp jàmm muy bis boo xam ni lépp ci suñu nit ñaan yàlla ko suñu borom nangu ndax bis la bu màgg ci suñu borom ndax suñu borom moo wax ni sant leen moom ma dolli leen la in shakartum la azidannakum te bis bi kat moom du génn sant ndax Sëñ Touba sant la woote ngir ñëw sant le ko yàlla ci bis bu màgg bi kon ñu ngi rafet njort bu baax tey ñaan suñu borom yàgg ñoo may yàgg koo teewe di wax ni gëj nañoo dugg si waaye loolu rek moo ñu xawoon a tee muy màggal gi ñu nekkoon di ci ñaanal bu baax suñu xalifa Cheikh Mountakha yàlla suñu borom guddal aw fanam te weer di cëram di ko ñaanal mboolem kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp di wax ni ñu ngi yem ak yéen foofu ba suba ak jàmm incha allah xam naa ñu àggale fi ñu toll woon ci yoonu géej gi mooy fi Serigne Touba waree ñibbi si fii ci Sénégal te toll woon dëkk bu ñuy wax Sànnusi jaarante dongaam ba taalibeem bu ñuy wax borom Sànnusi kon xam naa bu soobee yàlla bu subaa incha allah dañ ko àggale ba nit ñi gën a mën a xamaat baax a baax yoon géej kon ñu ngi jéglu baax di jox ñëpp seen wàcco wasalaamaaleykum wa rahmatullah